assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokk yi noo ngi sant yàlla sunu boroom tabaraka wa taala di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam. bokk yi tey sunu fàttalante ak yéen insha allah mi ngi jëm ci benn vidéo bu ma bëggoon nu ànd bokk ko seetaan insha allah. nu bokk seetaan vidéo bi ba àggal, su ko defee loolu mooy doon sunu fàttaleeg tey insha allahu taala. bismillah. non kii dafa réew kon bokk yi alhamdulillah noo bokk gisandoo vidéo bi. li wér nag mooy jëf ju ñaaw la lool ba àgg ca lool ja, waaye balaa loolu ma am lu ma fàttali insha allahu taala. bokki jullit yi, bokk na ci liggéey yi gën a rëy ci tuyaaba, maanaam bokk na ci liggéey yi ëpp tuyaaba ci àdduna, muy liggéey bi takk der di def. liggéey yi gën a bari tuyaaba ci àdduna mooy bokk na ci li takk der yi di def. kenn ku ci këram doon lakk, li ngay njëkk a xalaat mooy ana sapeur pompier bi. li fekk gisoo ko sa xel du dal. bu ñëwee rek sa xel dal, dimbale la ba kër ga nekkaat ci jàmm, bakkan bu naroon a faatu mu sauvé ko ba mu dundaat. ana lu gën a rëy jëf jooju mbokk jullit. takk der ba taxaw ca buntu frontière ba di aar réew mi, ñépp di nelaw ci jàmm ak salaam, moom du nelaw. bu ñuy taxawee ba sonn, ña ca des taxawaat ba sonn, ña ca des taxawaat ba sonn. ngir lan? ngir sàmm ñu nekk ci biir dëkk bi. ana ban liggéey gën a rëyu liggéey boobu? yow mi jël sa alal denc ko ca banque ba, waa banque ba nekk ca di liggéey ba ngoon jot, ñu wàcc dem tëdd di nelaw, seen xel dal. bu seen xel dalee ak yow ma fa yóbbu sa xaalis, takk der ba ca bunt baa tax. liggéey bu rëy lool. njiitum réew mi ñu dénk alali réew mi ak léppi réew mi, su tëddee di nelaw ci xel mu dal, ay takk dara taxaw ca bunt ba di ko aar. bokkum jullit, ki amul permis mënta dawal oto, mënoon a jël ab oto taal ko rey ñu baree bari, kenn sañu ko ndax ay takk dara ci kaw tali bi. ana ban liggéey gën a rëy liggéey boobu? moo tax ma ñu la liggéey yi ëpp tuyaaba ci àdduna, liggéeyu takk dara ci la bokk. waaye nag malheureusement ñu baree bari ci takk der yi nga xam ni seen liggéey rëy na lool ci kanamu sunu borom, ñu bari ci ñoom yàq nañu boobu liggéey, jëndee ko ay bàkkaar ak i merum sunu borom tabaraka wa taala. yal na nu ci yàlla. ñu baree bari ci ñoom waroon a taxaw ci tali bi aar ñiy dawal ak client yi. la gën a bari ci ñoom dañ ko soppi di nger doomu aadama yi di jël seen alal bàyyi leen ñuy def lu leen neex. am ña ca des jëfandikoo seen kàttan gi leen réew mi jox di xas doomu aadama yi, di leen lor, di leen toroxal ak di leen dóor. ñu baree bari sopp nañ yiw woowa jëndee ko merom sunu borom tabaraka wa taala. nañu ko bàyyi xel mbokkum jullit. yàlla wax na ni walladina yu'duna almuminina walmuminaati bi gayri maktasabu faqad ixtamalu buhtaanan wa ithman mubina. yàlla ne na képp koo xam ni yaa ngi lor jullit ñu góor ñi jullit ñu jigéen ñi, am na bàkkaar bu mag lool ci kanam suñu borom tabaraka wa taala. kon mbokkum jullit, yow miñ dénkoon kaaraangeeg réew mi, nga waroon a sàmm, dimbale, taxawu, sauver, yaa ngi soppi yiw wu rëy woowu di ko jënde merom sunu borom tabaraka wa taala. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na kullu lmuslimi ala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa irdu. nee na bépp jullit xaraam na ci moom muy tuur deretu mbokkum jullit, wala muy jël dara ci alalam lu dul lu lew, wala muy jël ab deram di ci wax lu ñaaw, wala mu ci def lu ñaaw. mbokkum jullit, lu takk der yépp mel noonu nag. am nañu tegu ci siraatal mustaqim lool, am nañu teg seen tànk fa leen réew ma yaakaare ak fañ leen soxlaawee. waaye am na ci ñoom
ñu bon lool di toroxal ay jullit ak i nit di leen dóor ci lu dul dëgg di leen xas ak a saaga ci lu dul dëgg. wallahi alazim da ngeen ko layoog sunu borom tabaraka wa taala képp ku nu jox force ci réew mi nga di ko jëfandikoo di toroxal nit ñi ak di leen dóor di leen xas wallahi alazim amaam allah ci kanamu yàlla devant allah muy juge bi gën a mag di ngeen ko layoo ci kanamu sunu borom tabaraka wa taala. bàyyi leen ko xel ak nu ngeen mën a toll. dëgg la nag nit ñi nga xam ne ay civil lañ jox cër lool borom tëni yi am ci ñoo xam ne sax dañoo dem ba ragal borom tëni yi te borom tëni yi waroon na góorgóorlu ba kenn du ko ragal, waroon na góorgóorlu ba ku jaaxle daw ci moom ni ko dimbali ma, waroon na góorgóorlu ba ku am jafe-jafe daw ci moom. bokkum jullit ki def accident ci yoon bi li mu njëkk a xalaat mooy sapeur pompier mu ñëw sauver ko, policier bi gendarme bi ñooñu la ñu njëkk a xalaat pour ñu ñëw sauver ñu. waaw su fekkee ñooñu tey ñoo taxaw di ñu toroxal ak di ñu dóor di ñu xas di ñu saaga, fan lañ jëm? bokkum jullit fan la ñu jëm? yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci xadis boo xam ni muslima ko solo, muy xadis bu wér, doon waxtaan ak saxaaba yi ni leen ndax xam ngeen kan lañu saisir? saxaaba yi ne ko ki ñu saisir mooy ki amul benn dërëm, amul benn yóbbal, amul benn am-am. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen déedéet, ki ñu saisir mooy ki nga xam ne day bokk ci sama xeet ñëw yowmal qiyaam ëndaale julli gu bari, koor gu bari, joxe azaka gu bari ak sarax ak lu nekk mu ëndaale ko ci yiw, fekk ba mu ñëw saaga woon na diw, xas na diw, lekk na alalu diw ci lu dul dëgg, tuur na deretu jàmbur, dóor na jàmbur. yonent bi ne na su ñëwee lam doon jëf ci yiw ci àdduna yépp dana koy jël, fay kim dóoroon, fay kim xas, fay ca kim saaga, fay ca kam tuur deretam. su ay jëfam yu baax jeexee ñam doon xas ak di leen saaga ñu jël seeni ñaawteef di ko ko jox ba àggal nu jël waa ji sànni ko sawara. kooku mooy ku ñu saisir, noonu la ko yonent bi waxee. yal nañu ci yàlla musal. xadis bi Muslim ko solo. képp kuy nit di jullit wala ngay ab takk der war nga wattandiku xadis bi dal sa kaw. bokkum jullit jëf ju ñaaw a ngi ni lool, maa ngi koy naqarlu lool di ñaan sunu borom tabaraka wa taala yal na yàlla baaxal sunuy njiit, yal na yàlla baaxal sunuy takk der, yal na yàlla baaxal képp koo xam ni am nga dara ci kilifteef ci sunu kaw. yal na yàlla baaxal leen, baaxal ñu. yal na nu yàlla boole dimbali fii ci àdduna, dimbali ñu yowmal qiyaama, te yal na yàlla boole dimbali mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.